sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana Serigne Touba xaadaloo laahu maxtaanal la nee na lii ku ko wax deesul la bindal bàkkaar di rub junney at mi ngi nii laa ilaha illa la usfi biha amri laa ilaha illa la adxul biha qabri laa ilaha illa la usxilu biha mizani laa ilaha illa la urdi biha rabbi laa ilaha illa la muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam wér na lii nag ki ko doon nett li dafa wax ne xam naa daal ku ko wax te fas ko du tàbbi sawara mukk loolu moom Sëriñ Tuuba xaadaloo laahu maxtaraloo bind na ko ci laa ilaha illallah moo tax wér na lool wallahu aalam. sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.